sant bu baax di leen gërëm seen taxawaay tamit rafet na wax dëgg yàlla xëy na lii dogalu suñu borom la dañ koy sant yàlla rek ndax mënoon naa gën a metti waaye lépp sant yàlla la waaw comme yàlla dogal na kenn gaañuwu ci kenn amu ci benn jafe-jafe maanaam alal moo ci dem te suñu borom moo ñu ko joxoon moo ko jëlaat dañ sant yàlla bu baax a baax sant rek vraiment affaire bi daal nii la demee benn kanti moo lakk taalaale suñu sama ñaari kanti yëpp ak yeneen kanti yi ci marché bi waaw nii la demee yàlla maa ngi masawu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal kii bi yëpp ñi nga ñi lakk la ak ñi lakk la woon ndax boobu ba léegi ñi nga xam ne ñoo bokk marché bi ak ñeneen ñi ngi ciy jàpp bàyyi seen yite vraiment wëlbatiku ànd ak ñun naqar wi di ñu jàppale bagage yeeg lépp luñ mën doon kon ñi ngi masawu ñëpp waaw dëgg yàlla sant yàlla bu baax la jërëjëf.